salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yu Sangup TV officiel moomeelu askan wi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen di siyaare ñëpp waaw di wàcce ñëpp seen wàccuwaay ba tey ci màggalu Touba édition 2024 fii ci Sangup TV officiel ñoo ngi fii Daaru Marnaan seeti ci benn jëwriñ war a waxtaan ak moom ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou doomam góor gi nag mu ngi tudd Papa Keba Thiam papa ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci Sangup TV officiel moomeelu askan bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen jëlee nuyu bu baax di am mbégte aussi ak kontaante ci ñëw bi ngeen ñëw ci bis bu mag bu tedd bi di bisu safar nga xam ne ku tedd tey ci àdduna mbaa nga am teraanga borom bis bi moo ko waral di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul muy bis bu mag bu am solo boo xam ne tubaarkàlla Serigne Touba li waa ji wax ca way wa rek bakkan boo xam ne rek yaa ngi nooy rek war nga ne jërëjëf Serigne Touba ndax lépp moom la waxtaan Serigne Touba nag dafa yombul waaye xanaa xam ci tuuti rek loo xam ne dañ ko ci barkeloo ndax ñun dañuy santaat yàlla bu baax julli ci yonent yàlla Muhammad sant suñuy waajur bi ñu gënee àdduna fekk leen ci yoonu Sëñ Tuubaa ku mel ni sama maam mi nga xam ni moom njàmbur la bàyyi ko woon fekk Serigne Touba Xomak ba muy dem Xomak dafa dox ba Xomak boobu dem gànnaar yombul Sëñ Touba baaxee ko rek ba ko boole ci ñoñam nga xam ne Sëñ Touba kenn du moom ku defaru moo la defal. léegi mën nga ñuy ñëwal ci sa maam histoire am ak Serigne Touba Mbacke. waaw sama maam dëkk bu ñuy wax Ngaañax Jeng ci Louga foofu la newoon boobu wax nañu waajuram bu jigéen ci sunu famille moo ci ëppoon alal booba moom la si yàlla baaxe woon nga xam ni ku ma sa am problème ci sama maam bu jigéen boobu nga daan dem yàlla dénk ko na benn doom bu góor bu ñu daan wax Serigne Makhari Thiam Serigne Touba boo ko boole ci boppam léeg-léeg bu tëddee guddi rek mel ni sëñ bi da koy wër doon ak leer sama maam xëy na yaayam man daal am na leer gu may wër saa yu ma tëddee guddi te leer googu daal Serigne bi may tegtal mooy Serigne bi nag gànnaar Serigne boobu daal yaay sama xel daal ne ci moom dem seeti ko wax na ne bi nga xamante ni wax na yaayam loolu yaayam dafa daal ne man de sama doom ji dof na ndax man yaayam manqué mu dara luy alal am naa ko te li ma am ci alal war nañ cee mën a tedd ba dem àjjana mu naan day dem seeti ab Serigne gànnaar kon sama doom ji dafa dof maanaam di jooy waaye Sëñ Tuubaa boo ko boole ci boppam rek guddi gu tëddee rek ak leer wër sama maam it Sëñ Tuubaa bu la naree dimbale dafa am fu mu lay jaarale mu ne yaayam man de sama ndey man day leer gi may gan di gis guddi ku ne jaaxal na ma nee naa damay dem nag nga ni ma doo dem léegi gannaaw bëggoo ma dem dafa am loo xam ni boo ma ko defalee dootuma xalaat loolu yaay mi ko muy lan mu ne ko dama bëgg nga wutal ma fasu naaru góor wu rafet bu baax woo xam ne su ma toogatee ba tàkkusaan ma sangu ma war ko wër tund yi ñëw yaat ko fi nga xam ni fii la newoon yaay ñu ko loolu kon yomb na ma daal di woo suñu benn rabbu cosaan boo xam ne suñu rabbu cosaan la woon maanaam xam nga mag njëkk yi ne na ay rabbu cosaan ne ko sama doom yi daal dafa bëgg naaru góor te lu mu bëgg rek moom laa bëgg ma bëgg nga waral ma naaru góor fu mu mën a am boo waxaalee boo ñëwee ma fay bul wàññilu comme sama doom bëgg na ko rek boo ñëwee lu mu la wax rek bu ñëwee ma fay waaye Sëñ Tuubaa kenn du moom sëñ Bañax Jeng la tuddoon moo doon suñu rabu cosaan ba mu jógee ci ko sama maam di wutloo dafa génn yem ci yenn naaru góor wu rafet wu jaay mu waxale ko jubóog borom
daal di ànd ak moom ñëw sama maam bu jigéen ne ko naaru góor yi day baax na mu ne ko ñaata ngeen waxante mu ne ko nangam. sama maam dugg ci biir daal di génne fay waajo borom naaru góor bi jëndal ko doomam. waaye booba Serigne Touba ci boppam bàyyiwul sama maam heure bu tëddee guddi mu doon ak leer feeñu ko mu ne na gannaaw am na naaru góor te gànnaar sori na nax na yaayam ba yaayam dina la ko fas mu ne yaay ji leen la bu nga dolli ko ci muy lan mu ne ko nga defal mu muraake mu denc ko sama néeg saa yu ma ñëwee xiif mokk sama muraake naan sama ndox. booba dafay waajal tukki gi. boobu day waajal tukki bi. oui. waaye day nëbbu yaayam ndax yaay ji bëggul mu dem waaye boo ko yaay ji defalee loolu lépp mel ni guddi mu diisoo ak ku ñu wax sëñ Amar Sarr boobu ci magi cosaan yi la ak sëñ Modou Anta Bàcc ci magi cosaan yi la ak sëñ Mat Jaw Paxa ci magi cosaan yi la ak sëñ Aliou Bey sëñ Aliou Bey bu dëkkoon Tuguj boobu moom it ci magi cosaan yi la ak moom ñuy 5 personnes ñu gisee ñoom neen waxtaan jàpp dat ñu heure sangam bu suuf seddee nañ daje foofa pour mën a dem gànnaar ñu toog ba suuf sedd ñun ñëpp ñu daje fa ñoom 5 personnes yi ñu yoonu gànnaar ñu ñoog ñu daal di àndandoo bi ñu demee wax nañu sama yaay bi sama maam bi nga xam ne moo ko jëndaloon naaru góor yi bi mu yeewoo xool fi fa si daan yeewee gisu ko mu xam ne doom ji dem na mu commencé di ko jooy wax nañ ne ba ñu génnee ñoom 5 personnes boobu dem gànnaar yombul nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa ñu nekk ci désert bi di dox ci désert bi di dox ci désert bi ba mujj dañoo réer ci désert bi ñoom 5 xamatuñu fu ñu jëm Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag mooy borom lépp da leen a gindi dafa tàllu benn sébb ñu taal sébb bi xam nga sébb boo ko taalee guddi bu tàkkee ca kaw la jëm ñu ne nag fële sébb bi nekk leer gële amaana bu ñu fa demee danañ gindeeku Sëñ Tuubaa ñu wutali foofu léegi nag bi egg si foofu Sëñ Tuubaa fekk na suuf sedd na waaye sëñ bi moom xam na lépp xam na ni ñu ngi ñëw sëñ bi ci boppam toog ba ñu egg si bu ñu nuyoo daal di yëglu fekk Sëñ Tuubaa ngi toog jublu penku nee na ñu nuyoo sama maam bu ñu dem turu maxari la yóbbaale xomag. turu maxari. waaw ñu njëkkanteeg waxtu wi. ndax léegi tey heure juma bi jot. ak ça ok. ñi nga xamante ni nuyoo nañu joxante loxo. Sëñ Tuubaa dafa laaj ku ne turam sama maam bu ñu ko maxari laa tudd dañu ko Muhammadu fa la soppee tur bi. Muhammadu foofu la Sëñ Tuubaa soppee tur bi nee na bi ñu leen dalalee fajar jot ñoom 5 yi Sëñ Tuubaa am benn àll ñu leen ruutal leen ma ko dama fee fas yéene bay te booba gànnaar yombul de nee na ba ñu ko bayee ñoom 5 ba ñu ruuyee ñoom 5 personnes yi ba takkusaan bi ñu ñëwee fekk ruuj ba mat na ñu ñëw ne sëriñ bi kat la ñu ruujee woon mat na naar yi ne waaw sëriñ bi moom nee na daa bëgg a bay fii sëriñ bi moom dof na booba naar yi contre nañ ko bëgg a dofloo doomi jàmbur yi ne dafay bay fii waaye ba ñu jullee gee rek asamaan commencé dënnu di taw ba fajar nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa ñu xëy ñoom 5 ñu jox leen jiw bi ne leen bisimilah ñoom ñoo ko ji nekk fa ak sëñ bi ba bay ko ba lépp mat ñu jébbal sëñ bi keroog bi ngeen ko jébbalee ñoom 5 yooyu la Sëñ Tuubaa seexandool. ginnaaw bu leen sëriñ bi seexalee ñu jugee foofu ñëw ci histoire màggal gi. diggante sëñ bi ak tukki gi. ak lu sabal màggal gi. ok ndax dañuy jéem a njëkkanteeg waxtu wi. màggal gi moom li ko waral mooy dem géej gi. 18 safar bi. histoire boobu lañ bëgg nga ñëwal ñu si diggante tukki geeg géej geeg dem beeg dikki beeg yóbbal beeg. waaye histoire boobu day fekk na jéem nañu côté bu sëriñ bi yàlla may leen ci buntu
sëñ bi nga xam lépp xam ne ñii jëm nañ ci moom ba sonn lettre bu ne fekk na ko fa mu newoon pour ñu di ko convoqué di ko wóolu waaye yàlla def ba mu jotee ndigalal sëriñ bi fekk it kañ daan wax borom Ndar ci jamono yooyu yéen woon nañ ko jëli fa mu nekk ca dëkk ba waaye ndigal egg si moom it mu waaj départ ne maam Thierno man kat woote bi jot na suñu borom jot naa ndigal suñu borom pour dem Ndar wuji woote boobu ba mu jógee jëm ca voyage ba ñee tamit jóge Ndar jëm di ko jëli far yàlla def ñu ne pemm tase ci tundi jeewal foofu la dajeeg tubaab yi te ba mu dajeeg tubaab yi ba mu dajeeg tubaab yi dafa ñu ko imposé ñu ko dem léegi mbaa faat léegi mu tontu leen ñu ne jotagu mu ndigal pour dem tey damay fanaan fii ba bët set soo ko mën a am dem wuji fa la fanaan jeewal moom sëñ Tuubaa waaw. ñu taxaw si jeewal googu. ndax jeewal googu. defe naa ne si histoire tukki gi. lu am solo xew na fa. mën nga ñëwal si jeewal. waaw wax nañ ni jeewal googu keroog bi nga xamante ne sëñ Tuubaa tañ fa Tuubaa yi waa ahlu badri ñi nga xam ni ñoo doon ànd ak yonent bi ñëpp ñi ngi wër sëñ Tuubaa tubaab yi di leen gis ñoom ñëpp teg leen bët ñu ne sëñ bi si boppam maanaam bu jotee ndigal maanaam dem bi du dem ñu waaye sëñ bi leen gannaaw ndigal sama borom la toog leen déglu rek ba ma fanaan bu bët seetee man ak ñoom waaye ahlu badri yëpp booba ñu ngi ci asamaan si ñoom ñëpp ñu leen di gis waaye sëñ bi ba mu jotee ndigal borom dafa fanaan ba mu fanaanee nag jeewal bët seet la ànd ak ñoom uti Ndar waaw. mu jugee jeewal dem Ndar war a wuy ji gouverneur bi. léegi ba tey mën nga ñuy dikkal bu mu jugee jeewal ba Ndar ak ba mu demee Ndar lan ak lan la tontu bureau ba. waaw ba mu jógee jeewal nag dem Ndar romb kooki dëgmal dem Ndar ca lañ ko dabee wax ko ni ko soxna Fatima du maam bi am na gan gu góor mu ne gan góor ñu ne waaw mu ne moom du Basiir kon yoon wi leer na sëñ Basiiru ci la sëñ Tuubaa listixaare yoonam ne yoonam leer na ndax booba gisu ko waaye nee nañ ko soxna Fatima du maam am na gan gu góor mu ne Basiiran wa Nasiiran muy sëñ Basiiru kon yoonu géej gi leer géej yëpp sëñ Basiiru la tàmbalee mu xam ne dana dem ci yoon wi li wuti dana ko am te dana indi xéewal ñëpp jariñu muy sëñ Basiiru waaw wax nañu sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee Louga départ Louga jëm Ndar kër bi mu ne salaamaaleykum biro Ndar bi mu tegee tànkam ci pont Faidherbe bi courant Ndar bépp coupé ñu ne am na lu xew de. allahu akbar. ñu ne am na lu xew de ñu ne lu xew ñu ne courant Ndar bi de ni mu coupé mosu ñu coupé boobu sëñ Tuubaa ci boppam moo ñëw te gaa ñi gisagul ak ñoom ñu am ci ki ñoom kéemtaan waaye sëñ Tuubaa kenn du moom li mën wax ci moom temps bi gàtt na waaye li mën wax ci moom lu tuuti la sama maam nag li ko sëñ Tuubaa defal ba leen sëñ Tuubaa seexalee moom fas naa góor mu waroon ba ni moom jomm na ko war a di ko indi njàmbur dafa jël façon jox ko sëñ Tuubaa addiya ñoom àndoon ni ko sëñ Modou Thiam li nga def wóor naa nga ñëw sori na de nga joxe sa fas addiya mu joxe fas ba mu waroon ak teg yëpp jox ko sëñ Tuubaa addiya ñoom ñeent ñu xëy takk seen fas mu topp ci ak tànk boppam ñu dox ba timis ñu lañ campé fii suba teel ñu xëy continuer seen yoon fa ñu yeew fas yi ñu dañu campé fii xaaja guddi gay na ñëw tiital seen fas yi ñoom ñëpp ku ne sa fas dagg dem sa yoon ñoom ñëpp ku ne nga xëy yenu sa tegu fas ba mu des sama maam ñu ne ko nag sëñ Modou Thiam bi nga gisee lii mënoon nga ñu koo baaxee ñun ñëpp ñu joxe suñu fas ñu takk seen i fas yenu seen teg ñu dox ànd ak ñoom ba bi mu egg seen gaañax ku nekk sa fas fa mu yeewe woon fa nga fekk mu yeewe fa ba mu des moom mi doxoon fasam sëñ Tuubaa addiya nga xam ne sëñ Tuubaa ba léegi ñu wane boppam suñu rab ba nga xam ne nag moo ko takkale woon moo ko doloon fas ba mu déggee ni maam jóge na si sëriñ ba fekk soxnaam dafa am doom bu góor amul gàtt bu ñu ko tuddee mu ne dégg naa sëñ Modou Thiam jóge na Gànnaar ñëw na damay listixaar ci moom
su ma joxee gàtt bu mu tuddee sama doom ji day moo xam ne comme seeti woon kooku mooy waa ji sama maam suñu borom wan ko ci guddi gi gan gu góor googu mu koy jël am xar même Mbañax Jang moom mu de man na mel ni am na gan gu góor kon yóbbu leen ma ko gàtt bi mu tuddee ko gan googu bay Mbañax it mu ngay li saxaar ne yónnee ni bu ma sëñ Modou Thiam joxee gàtt bu tuddee sama doom bi mu xam ne comme seeti woon mooy waaja kii jaar mbedd mi kii jaar mbedd mi kii yóbbu gàtt bi jaar mbedd mi kii yóbbu gàtt bi moo ko jiitu kii yónni woon ci sama maam ba mu ñëwee ñëw moom ba pare su ko wax ko sama maam ni ko gàtt bi da war na àgg xanaa da ngeen a tasewoo kenn mu ne ko tasewuñ fekk daa jaar mbedd mi kii jaar mbedd mi dégg naa bi mu egsee jox ko gàtt bi moom Baye Mbañax Jeng dafa yuuxu koo xam ne ci ngaañax ñëpp daw génn lu xew ñu yuuxu këram ba sama kër maam ñu fekk sama maam toog jublu penku mu sukk ci kanamam daal di giñ ci yàlla nag billaahi wallaahi taalaahi ko nga seet undi nit kooku mooy waaja mooy sama premier taalibe maam premier taalibe maam ganam góor googu sama maam la ko tuddee sama maam yow mën a wax ci moom yi diggam sëñ Tuubaa xaju ci lu def ci ngoon tey sëñ Tuubaa mission ba mu jeexee mu ñëw Njaaréem sama maam da daan yónnee addiya sama baay mu daan jógee ci dëkkam ba nga xam ne moom la sañ di yóbbul sëñ Tuubaa addiya Njaaréem sama baay sama maam addiya li mu seet sëñ Tuubaa Njaaréem ci la sëñ Tuubaa woo sëñ Basiiru ko Basiiru mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Modou Thiam moomu de séddale nañ la ko sa cër la noonu sëñ Tuubaa moo jox sama maam sëñ Basiiru dégg nga wax ji te sama baay nett ne ma ne la addiya ji mu doon yóbbu ko rek ba mu ñëwee fekk na sëñ Tuubaa ci biir néeg bi ay fan gennul sama baay nee na ma ku neexoon baat laa nag ña ma yëkkati jës bu di jàngi jës bi di wër néeg bi sëñ Tuubaa nekk di ko wër ba mujj sëñ Tuubaa dafa wéq bunt bi sama baay nee na bunt bi ubbeeku ne ma daw sukk jox ko ñaar la ne ko sama maam sama baay sëñ Modou Thiam de moo ma yónnee addiya ji mu daan joxe mu yëkk ko sama baay nett li ma ci lamiñam ne ma wax naa la ko biig de nee na keroog sëñ Tuubaa mu ray gi ci boppam sama baay nee na jësu bi nga jàng xoolu sëñ bi seet na ba nii la sëñ bi def kaala gi nee na may jubloo tuñ yi sama baay nee na sëñ Tuubaa jël ñaari loxoom ne ko rat sama bopp daal di taf li sama digg bopp nee na ma départ wutali wat sama cikki sama baay nett la ma loolu man te loolu ma la wax sama baay taf li la ma ko man seral naa xolam benn bis mu ne ma loolu ma sëñ Tuubaa taf li woon ba ma sama baay yónnee jot na tey ma taf li la ko jël ñaari loxoom ñu rat sama bopp taf li ma ko fii ba mu taflee ba pare dama mel ni ku nekkatul adduna may niir ba del si waat moo tax ñëw ma sama benn morom faale ma sama benn morom jàng naa tubaab nag waaw jàng naa tubaab nag ba sori woon ci lool waaye dama xëy bàyyi ko man bàyyi gis moom ma ñaanal bi may defi entrée en sixième ak COP booba kaw la laay jàngi école miir na bàyyi yàlla bi ma war a def examen bàyyi moom ma ñaanal ma dem am lépp d'office bàyyi am na lu bari lu ma xam ci moom lu bari lu ma xam ci Baye Niass. léegi moom Baye Niass moom est-ce que mën nga ñuy ñëwal ci diggante moom ak Serigne Fallou Mbacké ñaareelu xalifa Sëñ Touba su ma juumul. waaw digganteem ak sëñ Bassirou nag am naa lu ma ci mën a wax sëñ Bassirou xam nga Baye Niass ak sëñ Fallou am nañ teewoon nañ waaye sëñ Bassirou si boppam di sama sëriñoo di sama sëriñu maam booba sëñ Bassirou dafa am taalibe bu tudd Modou Fam dafa am taalibe bu tudd Modou Fam déglu xise bi ma leen wax bu am solo la sama maam Modou Fam sama baay Modou Fam di taalibe sëñ Bassirou boobu wutiir la yor wutiir yi ñu daan wax wutiir carotte baay Modou Fam wutee la woon taalibe sëñ Bassirou mu defaral sëñ Bassirou wutiir bi maanaam décoré ko ba mu rafet sëñ Bassirou waa ko génn siyaare Baye Niass Baye Niass sa wutiir bi rafet na li mu ne ko sama benn taalibe bu ñuy wax Modou Fam de ma ko defaral mu ne ko boole maag moom mu defaral ma ko
sëñ Basiru boole sama Baye Modou Fam ak Baye Niass mu tappel ko voituram boobu ba mel ni bu sëñ Basiru bi ñu amoon wala bu baax kaw la mu xëy di tuddoo si doom ji gaare naasam Baye Niass ñëw gaare si naas bi moom it comme kii xaritam la te muy ngénte si mu ñëw gaare naas bi waaw ñu génne doom ji ñu génne liir bi indi sëñ Basiru pour mu tudd ko mooy sëriñu góor gi de sëñ Basiru tuddee doom ji Baye Niass seetal mag ñam Baye Niass xaritu góor gi la sëñ Basiru mooy sëriñam doom ji génn sëñ Basiru war koo tuddoo ko Baye Niass daal ni ko Baye mu ne ko Baye moomu ko sa Baye la Baye moom maa ngi fii léegi. waxtu jumaa yi dafa jot léegi. waaw tëj rek nga ñaanal. kon ñu jégalu rek ndax li ñu waroon wax lépp bari na te waxtu yi xat na jumaa ji jot na te ñëpp a ngi waajal jumaa ji ñuy ñaan fekk ko ay déwén di ñaanal xalifa bi sëñ moom Muntaxa yàlla yàggal ko fi mu dund ay ati at yàggu ñoo digal ñu topp ci gannaaw moom it am na lu ma xam ci moom ndax man ci kër sëñ Basiru laa juddoo kee bu doon ku ne bundu tey sëñ Muntaxa du nekk xalifa kii mooy xalifa sëñ Moustapha bu doon dund tey kii mooy xalifa général des Mourides kii moo toppoon sëñ Moustapha Basiru Male muy sëñ Cheikh Astou Fall kii yaayam Cheikh Ibrahima Fall ko jur bàyyam sëñ Touba ko jur yoonu Mouride ba mu jeex kenn la ci surtout Cheikh Ibrahima sëñ Touba kenn la ci Cheikh Ibrahima Fall jur sa yaay sëñ Touba jur sa baay kii bu doon dund tey mooy xalifa général des Mourides waaye sëñ Muntaxa moom waxtu wi jot na kenn du moom sëñ Muntaxa dafa jaar ci ay baayam beeg si fi mu nekk moo tax lii fi mu toll mbir si ne lépp mooy borom jamono moo xam lépp te am na maag moom lu yàgg ni ma xamee sax bari nañu ko xamewul ndax ku juddu sa kër sëñ Basiru ba màgg si ba béjaaw si xam ko sëñ Basiru sëñ Muntaxa kenn du moom moo Sambay bi ñu jàngee gànnaar bi ñibbi maa ngi continuer moom sëñ Samb ba ñu jàngee xam-xam gànnaar bi ñibbi ak ñañ àndaloon ñu seeri sëñ Basiru dana xool ñoom ñëpp ñaanal leen Samb bëgg a dem ak Muntaxa mu téye leen ñi ñaar ñi de dem nañ gànnaar ba ñëw xam naa ne ñi leen doon jàngal xam-xam it xam-xam bi ñu leen jàngal bu ko raw lañu àndale woon ñoom ñaar muy sëñ Sambay ak sëñ Muntaxa sëñ Samb bi mu demee Los Angeles gars yi ni ko xanaa Sénégal yaa fa ëpp xam-xam mu ne ku dul sëñ Muntaxa de nangu ma ko ëpp xam-xam ku dul sëñ Muntaxa nangu ma ko ëpp xam-xam kon nag ñoo ngi ñaan yàlla nañu fekkee ay at yàlla mu dundal ñu may ñu wér kattan bi jaay Rasulullah maa ngi sama xol seet na nag ndax lii xalaatuma ko woon waajuma ko woon waaye yokkute la ndax seexi sëñ Tuubaa yi tere bi leen di pare gis ñu demee yéen ñoo leen fekk si ma fii maam lu ma sa wax muy journée bi ñu defal seexi sëñ Tuubaa yi waaw nga xam ne surtout sëñ Aliou Touré bu seew nga xam ne maamam moo ñëwoon sëñ Tuubaa Mbakke ñun mag ñi doyal lañ doxal ndaw ñi ñun Mbakke doyal lañ ñun mag ñi doxal ndaw ñi waaw doomam nag moo yor at mu ne moo yor màggal boobu seexi sëñ Tuubaa yi te ren nii lañ ñëwee si man ma am lu ma wax ci ñoom waaw jërëjëf maa ngi siyaare waat di am mbégte ak kontaan di leen ñaanal ku fi jógee ci yéen yokku ba xam ne yokku te sëñ Tuubaa mën na ko bis mën na ko waaw te dana am it waaw buñ doxee ba déwén ku ne dana xam ci yéen ni yokku ñëwul lépp lu ñu bàyyi ko yàlla nañ ko bokk jullit yëpp ba ñu jullit yàlla boole leen def jàmm ci àdduna salaamaaleykum wa rahmatullah